face to face biñ doon xaar samedi passé le 28 janvier ñu ajoon ko ndax tiis ak naqar bi daloon ci askanub làmb Gaston Production ne duñ leen bàyyi noonu woowaat nañu ñaari mbëri diggante Sa Thiès ak Reug Reug samedi 4 février 2023 ca Sorano daje woon nañu fa nag bu njëkk mu tàngoon lool waaye nag mbokk yi loolu présentation la woon bii nag mooy face to face bu mag bi diggante Sa Thiès ak Reug Reug doomu Papa Kane ak doomu Double Less doomu Guédiawaye ak doomu Thiaroye mbokki mi théâtre national Daniel Sorano lay xewee en direct sur la télévision Futur Média la TFM et les réseaux sociaux hey Gaston Production kenn du moom lu mu digee final poids léger baa ngi noonu mbokk yi mu dox ci diggante Siny ak Mbaye Babacar final baa ngi noonu mbokk yi poids léger Siny ngi noonu moo yor ngëm bu rouge bi attention Siny lan la bëgg Siny xale ba Siny ngi noonu bi passé demi-finale lañ ko daane woon jël nañ tànk ba daan nañ ko Mbaye Babacar trompé na xale ba trompé na Siny laay daan nañ Siny bañ na siisu na bañ na final la bëgg na jël ndeysaan jaajëf ci kanam nga ñëw ci final poids lourd bi final bàyyi noonu mbokk ñu koy présenté le 6 bi passé février ñoom ñaar ñoo final woon Doudou Sané jël ko le 12 février tey ñoom ñaar ñooy final waat kan moo koy jël ci diggante Doudou Sané ak Thiaka Faye moo ñuul Doudou moo xees ñoom ñaare ngi noonu waaw Doudou ngi noonu Mamadou Lamine Sané Biram Kunkung mi ngi noonu mooy Thiaka Faye ñi naa koy bis bi ñi naa koy Biram Kunkung ñi naa koy Thiaka Doudou ngi noonu ñi naa koy Khadafi ñi naa koy Doudou ndeysaan final baa ngi noonu mbokk yi final baa ngi noonu arbitre baa ngi wax ak ñoom mi ngi wax ak ñoom door fii amul weex amul pat amul mbëkk amul sifle na Doudou ak Thiaka attention daw na jël na ko jàpp nañ tànk Doudou war na ko ndomba jël na ko daan na ko Doudou daan na ko jël ba leer na daan na ko daw na Doudou daw na ay Doudou waaw looy yëg tey di jaajëfal ñëpp di baalu ak ñëpp di baalu ak TV yi ndaxte tey moom dama koñe sama bopp quoi maa ngi jaajëfal ñëpp ku luxum képp kuy bëgg Doudou Sané maa ngi lan nga yëgaat tey mbégte rek Sëñ Fallu tawi Sëñ Fallu leen di jaajëfal leen nañu waaj la 5 inshallah parce que démb dañ seetaan sa signature mais daa mel ni da nga xeeb adversaire bi nga xam non
suba dañuy téye sama licence moo tax ma profité ñëw fii quoi. jaajëf xam nga ki nga war a bële Mbul. Mbul. waaw dama koy defal bagage incha allah. champion la de. non la suñu Fallou. kon wooteel woo koy fogole seeɗen kay. fogole seeɗen mi hoya ɗum compane ana ɓe londi fe o fet inchallah hanan dama licence mais woga fop na billahi barenga ok jaay bëgg ay ca Pape Sarr gi neena ba mbokk yi Coriace a ngi noonu ñi naa koy Moussa Ndiafat ñi naa koy Coriace ñi naa koy Serigne Ndiaye numéro 2 kii mooy doonu Mbaye Gueye kii moo doonu Maam Góor Geek Faga 1 Faga 2 kii moo doonu Moustapha Gueye mbokk yi kii yee doonu Gris Bordeaux gis nga ko mi ngi ci lutte avec frappe mi ngi ci lutte sans frappe moom Serigne Ndiaye numéro 2 mbokkam yaayam Samba Ndour gëj na ci lutte simple bi nag waaye tey wàcc si na cey Coriace la ilaha illallah Moussa Ndiafat Serigne Ndiaye numéro 2 ndeysaan 6 millions la Jax production Kajoor production di moins ak Ndiaye production ñoo tëgg làmb ji tey teg 6 millions tegal ko mbëri Serigne Ndiaye ngi nii dugg si na Caatu Waalo ñëw na comme luur Ngañ Seen ñëw na comme luur Pape Moro ñëw na comme luur Modou Jam Ceeri ñëw na comme luur Libidoor bu Ngunjaan ñëw na comme luur Seen Kumpa ñëw na Fils de Badlin ñëw na ndeysaan ngel jonn déggal ma ngel jonn beneen booy bi Libidoor bu Ngunjaan ñëw na Bulldozer ñëw na ah mbokk yi fii neex na tey de min gayndi mooy booy Petersen ñëw na Serigne Ndiaye ngi nii xanaa lii neex na kon wallaay tey la tey ndeysaan Coriace ngi nii rendi na mbokkam yaayam Samba Ndour rendi waa bi nee na ñu may ko mu yaatu waaw Serigne Ndiaye ngi noonu ana Abdou Tall bu Modou Anta sans frontière Serigne Ndiaye ngi nii ma ngay daw hey jaw roog hey doomu Fass bi hey Serigne Ndiaye numéro 2 mbokk yi doomu Fass baa ngi noonu la ilaha illallah ma ngay yeggaayu Serigne Ndiaye numéro 2 ndeysaan ma ngay sotteeku di jaayu di yëngatu daa gëj ci mbappa di Khalil kaay face to face biñ doon xaar samedi passé le 28 janvier ñu ajoon ko ndax tiis ak naqar bi daloon ci askanub làmb Gaston production ne duñ leen bàyyi noonu woowaat nañu ñaari mbëri diggante Sa Thiès ak Reug Reug samedi 4 février 2023 ca Sorano daje woon nañu fa nag bu njëkk mu tàngoon lool waaye nag mbokk yi loolu présentation la woon bii nag mooy face to face bu mag bi diggante Sa Thiès ak Reug Reug doomu Papa Kane ak